jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube TAS info seen bi leen di xabaar saa su ne dañuy wéy génn ci waxtaan yi nga xam te ne kii di Serigne Ousmane Cissé mi ngi koy amal jéemal ko ci lii di wàllu wér-gu-yaram tey ji mi ngi ñëw ci lii di solom nga xamante ne ñu bëree bëri ñu ngi koy utiliser waaye xamuñu njëriñ la moom nag daal dina ñëw indi njëriñ yi nga xam te ne moo ci nekk yëpp ba deesu ko bàyyeeti ak ñi nga xam te ne ñoo di xale yi ndaxte lu bëree bëri xale yi rek lañ koy jox ci ni kat bàyyi li nag li nga xam te ne moo di solom yeeg ya ca aju moom nag daal na ci indi ay leeral ci li nga xam te ne moo di bienfait yi maanaam li baax ci moom ak itam naka lees koy utiliser ba mën a dabu njëriñ yooyu nga xam te ne moom lañ ci war a daal di dabu ñu ànd ak kii di Serigne Ousmane Cissé ci li nga xamante ne tey jii daal dina koy indi bu dee gan nga ci kër gi nekk abonné la te partagé ngir mën a jàpp ci liggéey bi ndaxte loolee mooy lay jàpp ci liggéey bi ñu ànd ak moom. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waa wéru yaram ñu ngi siyaare ñëpp. mbokk moomu doon laaj ci wàllu garab buy ko ñuy wax solom de moom itam ci garab yi nga xam ne dañuy jëfandikoo seeni doom xëy na nag yi nga xam ne daanaka moom itam tout tànk yi koy jëfandikoo waaye daanaka mag ñi xawuñ koy may yenn paal yi wala ñi xam ko loolu te miin ko wala ñu miin àll bi ñoom dañ koy jëfandikoo ndax lu neex la te it lu bari ay ferñeent la surtout doom yooyu xam naa su ko nit ñi xamoon duñ ko bàyyee xale yi noonu rek nga xam ne tey bu dee ci fii ci marché ñoom ñoo koy jënd di toj di ko macc muy lu bari ay ferñeent lool surtout loolu ñuy wax magnésium protéine yi am na ko te protéine ku ne xam na ne wax bokk ci tabax yaram am na fer it te fer boobu dafa baax trop ci wàllu animé moo tax lekk gi ñu koy lekk noonu du hasard surtout nag ci wàllu xale yi am na yeneen sax xëy na yii da ci gën a fës rek ci yi gën a mën a feeñ ci nit moo tax jigéen ji nàmpal baax na ci moom trop surtout bu koy màcc wala mu def ko jus di ko naan yooyu dal ñi nàmpal xam ne dañuy jeex wala yu mel noonu wala ñàkk meew loolu man yàlla mën na ko ci defal tawfiix ndax feer boobu maam baax na it ci wàllu kàttan wàllu ñi nga xam ne dañoo xiiboon surtout ñu xiiboon moo tax xale yu ndaw yi buñ koy màcc baax na ci ñoom trop ndax bu fekkee dañoo animé ñu koy jëfandikoo màcc moom wala ñu def ko jus di ko naan baax na ci ñoom trop ak mën a doon ci mag sax baax na ci ñi nga xam ne seen xol xëy na buy doxinu du normal te loolu xeetu animé yi dina ko def ñu animé danañuy def seen xol tëf ki ñu seen xol bi dox noonu baatare lu gaaw su fekkee ci wàllu animé moom mii buñ koy màcc wala mu def ko jus di ko naan moom doomam bi baax na trop baax na it ba tey ci wàllu yax nga xam ne ñoom jafe-jafe ci wàllu yax surtout yu métti ak yu mel noonu moom doom bi baax na ci trop baax na it ba tey ci wàllu bëñ bu koy jëfandikoo tawat yooyu di daal wàllu bëñ yàlla mën na ko ci defal tawfeex baax na it ci wàllu jafe-jafe noyyi nga xam ne ñu am jafe-jafe ci wàllu noyyi itam baax na ci trop ba ci seere ñi nga xam ne dañuy seere bu koy màcc moom baax na ci ñoom trop wala ñu def ko jus di ko naan yi karamp ni itam baax na ci ñoom trop moom doomi solom yooyu bu koy jëfandikoo te day dindi crampe yi ndax yooyu yëpp am na ci crampe yoo xam ne moom itam ci manqué yenn xeeti ferñeent rek la surtout magnésium boobu ñu waxoon bu ko nit ki manqué mën na ko indi loolu da ngay gis muy crampe noonu ba ci fer boobu su koy jëfandikoo moom itam baax na ci lu mel noonu ba ci soxna yi sax bu ñu àggee ci seen jamono yooyu nga xam ne léegi dañuy bëgg a bàyyi gis bu baax mu itam ménopause foofu baax na ci ndax foofu ñoom dañuy yëg lu bëree bëri te foofu mooy am na ci yu bëri ci xeeti ferñeent yoo xam ne dañ koy bàyyi su boobaa nag da nga gis seen yaram yi sóor tàngoor woo xam ne kii man dañuy dem bay jànnax waaw da ngay dem sax ba ñenn ñi sax dañuy dem bay bëgg ko ji ñeneen yoo xam ne sax du dara foofu moom ko ci moytuwul man nga lu ne mën nga koy tuddee ne lii la dañ ma sëfëg léegi dama yaakaar ne nangam la
yooyu xeeti def fekk du dara période boobu mu toll doomu mooy def lu mel noonu boobu gis nga buy màcc solo boobu baax na ci moom trop wala mu lay ko si ba tey di ko naan dara gën a ko ci yam jafe-jafe surtout gis nga wàllu nelaw moom baax na ci moom trop boo koy màcc wala mu dee ko def si ba tey di ko naan baax na ci ñoom trop surtout nag ci wàllu jigéen wérul boobu ñu waxoon noonu itam baax na ci loolu su fekkee jigéen la joxoon moom itam kon koy nàmpal même wala mu nekk jigéen yi wérul moom itam baax na moom lool ndax gis nga li ma wax fibre boobu maam ak protéine boobu baax trop waxuma sax moom waaye ba lim ëmb noonu sax da ciy baax trop ndax yooyu ferñeent yoon su ko manqué rek mën nañ indi ay melokaan yoo xam ne xëy na lu la ko def kon gis nga ko lu mel nii ak sax yeneen xëy na ci tënk rek wante du lekku xale comme ñun ñu ko jàppee nii rek nga xam ne xale yi doom nga koy lekk wante lu mag ñi waroon di mën a jëfandikoo la moom itam ndax xeetu njëriñ yoo xam ne léegi da ci ba tey gis nga comme doom yi dañuy gën a jot nii waaye xob yi it même garab gi xob yi baax na trop surtout dëbb ko def ko sunguf di ko laal ci li ngay lekk di ko si baax na trop ci tawat yi nga xam ne dañuy wàllante ni tawati wàllu kër yi xeeti infection yooyu di wàllaate baax nañu trop xobam yooyu boo ko defee noonu même nga baxal ko comme ku bëgg a dindi ay toxine wala microbe ci wàllu yaramam moom itam li ñuy wax yaram wu deret ju tilim amee xobam yooyu moom it baxal ko di ko naan wala sax mu def ko sunguf noonu di ko laal ci suy li may lekk doone ko moom di ko lekkaat baax na trop baax na it xobam yooyu ci wàllu góom itam góom yi nga xam ne day naqaree bu ko baxalee di ko naan wala mu wal ko sunguf su tee góom yi di tooy di ko ci suy moom it baax na trop trop xob yooyu it ba tey baax na lool ci wàllu gis-gis mag ñi daan nañ ko baxal di ko sëb su fekkee da nga am jafe-jafe ci wàllu bët gis-gis lëndam wala tawat yi di laal wàllu bët baax na trop nga baxal xob yooyu ba tiim ko suuru ci ba noppi di ci sëlm boole ko di ci naan par kaas soo lekk dara gën a ko ci xeeti jafe-jafe yi nga xam ne day laal ci wàllu bët gis nga xas mi it noonu la mel xasam garab bi baax na trop ci wàllu biir wala ñi nga xam ne ñoom jafe-jafe lekk mu rees wàllu xeeti estomac yooyu xam ne da ngay am ballonnement wala seere wala yu mel noonu wala lekk koo xam ne dafay yàgg te du rees ñooñu bu ñu amee xas moom muy xooj di ko naan baax na trop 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 ba ci biir buy dawit su fekkee dama biir buy daw moom itam baax na trop su amee xasam moom xooj ko moom itam di ko jëfandikoo gis nga góomi biir yi ulcère it muy noonu la ci man baax na ci trop su ko xoojee di ko naan da koy dimbale bu baax a baax a baax ba jafe-jafe yooyu nga xam ne da ko am ba ci wàllu jafe-jafe noyyi lu mel ne bronchite wala lu mel ne asthme moom itam baax na ci trop moom xasam moom ci sëqat xeeti sëqat yi moom itam boo amee xasum garabu solo moom itam xooj ko léegi di ko naan baax na trop trop ba ci xeeti sëqat yooyu nga xam ne sax dañ koy ragal sëqat yu tar yooyu moom itam bu amee xasum solo moom itam xooj ko léegi di ko naan yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu mën na saafara gis nga ko sax ak yeneen yu bare bari xëy na dañ ko tënk ci gàttal waaye lu bari njëriñ loo xam ne daal doomam yooyu am na ko xob yi moom noonu gis nga xas bi it noonu ba ci sax ren gi sax yu itam ba ci tontur ma sax lu bare bari jërëngeen jëf
moo ngi doon kon loolu mooy waxtaan moom di kii Serigne Mor Asta Touré daal ne ko woon indi jëmale ko ci lii di kaani ak it njëriñ yi nga xam te ne daal dina koy am muy njëriñ yu bëree bëri yoo nga xam te ne des na yeneen vidéo yoo xam te ne daal na ci indi yeneen leeral yu gën a fees bu ngeen xoolee ci vidéo yi di ngeen gisaat yeneen yoo xam te ne daal na koy indiwaat gën a leeral ci li nga xam te moo jëm ci wàllum kaani naka noonu mu ko indi ci wàllum naajo ak yeneen ci ay plante yoo xam te ne dal nay am solo lool ci di dundu doomu aadama te it nekk yu fa saafara tawat yu bëree bëri kon mi ngi noonu loolu mu nekkoon seen émission bi leen Serigne Mor Asta Touré doon leen indil wéy leen di abonné seen YouTube bu Tawfekh ngeen mën di am lépp loo xam te ne jëm na ci waxtaan am te ne kii di Serigne Mor ma ngi koy amal abonné naka noonu di partagé ak di aimé loolee mooy lay jàpp ci liggéey bi bu dee kan nga abonné ngir liggéey bi gën a wéy jaa ngeen jëf